مفضل على المقام ممتثل الأوامر في حضرة القدس إمام على علا المنابر. Man ak docteur Diop ñoo fa demone ak Maymouna Sar Blaye Thiougou parce que ñun ñoo bok association bi organiser panel bi mu tuddu dagana citoyenneté renaissance film bobu doon daw ni film la buy wone liñ jotta def ci commencement bi moy 2019 lu ñu créer association bi ba 2022 réalisation yi ci def yeb mom lu nekkon di projet non parana liñ ci def du ko tagaté sax ba mu gatt non rek parce que nous ci wone touté rek suñ ko noron wone dina gudd trop donc réalisation yi def 2019 ba tay association bi nak association la bo xamni dagana ka taxa jog lutax parce que activité yépp yi ñi def nekul la association bo xamni ci gattal nekul association wu xet nekul waso nekul tarixa nekul diiné nekul koñ association bi dagana la munuñu ko tuddé association té dagana wa comme ñi passé mais lu lèr moy lepp lu ñuy def wa dagana lay intéressé réglé wuñu problème mu ko ñu jamm gën wala ko ñu santé ba problème mu dagana yépp li ñi taxaw lepp lu wa dagana taxaw di liggé mu nekk intérêt dëkk bi ñun suñu association ñu dugal suñu lox waxuñu bu ñu réglé problème yépp mais au moins daan su dugal suñu lox bok ci ñi doxal mbir mi donc motax suñu réalisation bop légui biñ ko commencé ñu jongal 2019 ñu commencé et biñ ko commencé ci ben wér rek lu ñu def moy mois de août ñu ko créé 14 août ñu tok fi ci école Barambeng créé association bi fofu le 14 août le 14 septembre mu def wér juste yalla dimbali ñu ñu jongal téméri xalé biñ ci génné dem 2019 jogé 2020 covid bi ñew activité amul mais yalla dimbalé won ñu am matériel ñu yoron moy ay produits d'hygiène ak sanitaire ñu may ci morgue yi morgue jamm gën bi ak morgue kaw dagana ak prison bi ñu may len fa ay bagage prisonniers ay ndap ñu xam du ñu ko mayon dool préparer activité donc 2020 amul 2021 aussi mom ngeen gis aussi ci projection bi ñu defon reposement bu mak fi ba tay ale Ababakar Sy forom tay amna garab yu fa nek garab yi ñi ngi sax xeyna buñ ci won fuk lu mu dédé juroom ñaar yi ñi ngi taxaw au moins amnu luñu mëna firndel nit ñi te li ñu ñok fi def at bobu jongal nuñu téméri xalé ak juroom fuk donc biñ ci jégué dem 2022 ci gamu Alhadji Abdoulaye Sow bi def nuñ fi consultation médicale indi nuñ fi presque 25 médecins ñu consulté def ci morgan donc def spécialité yi bare ni ñi ñew ci seen bop bu baax biñ ci génné tam bu ñu ñu ci reboisement ak def fa circonscription témer ak juroom fuk def panel bi dafa ñu ko daw tém bi mo nekkon lan mo sabab gamu dagana kañ la gamu ñan ñoo sos gamu dagana ak lu taxoon ñu sos ko mbay moko tewé won waxtané ko mom ak filu mi ren ñu jël benen tém diko défat donc daw def nonu panel bi après def hadra populaire ci jakk Aly Diop donc ren activité bi ñu ñëk def ci at bi moy bi moy panel bi té ñom ñu taxé wat moy at bi tay ci ak bay jakk suba bu ñu yalla yobbo ci jamm ñu def hatara populaire ci jakk mu mag mais demb rek daf nu lu don encore ci morgue yi morgue kaw daga daf nu fa don ay produits d'hygiène ak sanitaire ak bi morgue bi bu jamm gën bi bu ma su ngoy daf nu fa ci ay don donc yu mel non dal mo suñu taxaway ci dekk te nak taxaway bi yépp ñun ñuko sekk rek ñoy génné luñu am set suñu ay xarit ni len jox leñ waaw suma ci cité partenaire yiñ fi am ñi ngi fi top ñim ci ñëk cité moy délégué de quartier vraiment ñom amuñu sen fay parce que ñom sen président da nak ñun ñoo bok association ñu nak ñom parce que lepp luñu mësa def ba fi ñom ci duggal sen lox
dañuy mobiliser wu dañuy ñew and ak ñun ñom nonu ngay defé bajjunu ko xii ñomit nonu dañuy and ak ñun diñu accompagner ndeyu daara yi même chose suñu ay partenaire lu éclaireur yi ñom c'est exceptionnel parce que amna ñu ñi réussir suñu activité sax ñom sen taxaway motax ñukoy réussir wa croix rouge même chose conseil de la jeunesse tam même chose ñoon suñu ay partenaire lu amna ñeneen ño xamni duñu ay organisation mais ñu yoré structure lu mëna ci cité directeur centre morgan comme ñu meysa al koku dañuy organiser ba paré sax louer ay kan yi ñew ñu def ba paré mu ni dem len man ma fay genn wal bi yeen li ngeen fay len len mu nekkun jappalé mom tam vraiment mu nekkun jappalé am xéena nak li ñi def ñu bari ni lacc ñi fiñu jëlé moyen mais amul moyen liñ fi def yépp ay nit ñoo ñi jappalé day sét nit ni li ñu soxli nit bi jappalé ñu suma jëlé par exemple parti nit moy xor rek ni na len may parti na len defal impression na len defal yépp de loy ci soxla ngeen wax ma jox len ñu demal sét keneen mu ni lu ngeen soxla vidéo projecteur bi ben nit mo ñu ko jox fess taxale fi lu ko dajé kessam ngi nel yu mel nonu rek xey ni ni gis ni ñi ngi ci am dara fekk yalla xamna ni ñun suñu bop sax lu suñu ben way waxul suñu bir ñun ñi ngi rek la ay cas sociaux tu ñun ay social lu ñun suñu bop ñun ay xalu mané ko wa mais loolu la yalla dogal comme ñun ñoo bëgg def pour suñu dëkk donc ñun luñu am nu ngi ko jox xey ni ñak un jour yalla di ñu delo li ñi def ci dëkk donc pour mu bañe gëna guddal en tout cas di gërem ñepp di sant ñepp di wax ni la dernière fois ma dem séti bay magam moy assu ñang ma sa kër abdou khadim mom yalla la man nak may trop lo ñang part fa moy wax ci mom dal moy fu ma waxtaan ak mom rek mo dagge ci tool bi donc wax ma wax ak mom après wax ma tax sama sama activité yu bare compagnie sucrière de fuyo ni wax ci gamuye ak ni def gamuye ci sama ñu ci sama taar ko sa ko sama taar ko na ya do ci waat bu mu delu chef yi ñoo ñu tok waxtaan ak man ni ma ñang man ko way mu ñu ëlëk ah yene sama frère yene fi nek man ko la bëgg wax nonu mu ñu ma ah man aduna yagul ah yene di gor gor lu rek ngeen jappalante yeen famille ñeen ngeen jappalo bu baaxa baaxa baax ah pour ëlëk ñu xam seen jariñ ci dagana man ko ok grand frère man mo père sax dama daan wax dama ay turondo papa maktar mi fi jégué tamit ah mon père la may wax man tamit mako wax mon père ndax moy sama turondo papa moy wax tan turondo papa mu tedd fa yalla yalla may ajjak ci barke mohammed sallallahu alaihi moy wax nak activité djibi ci gamu yak yoy man manu mo ci dem dug carrément waaw nga xamni yo xamni fekke dum ko fekke fekke mo fuy taxaw di wax ak ñom wala dum wax ak ñom wala ma da sé da na ko am activité la ah ko am pass pass ci gamu dagana waaw bu gamu amé du noppalu tank gamu ge jexul da lool la xamone ci djibi da na xiy yalla yeeram te may ko aljana ci barke mohammed waaw gëre jo lool la la amone may wax dede dede quartier ma ngi len di jall sen collaborateur yu maktar ñang ak bay jak sa jotaay fi lu reeli ci ñun ndax bu ne bari ni wax ni xalaat na la xalaat yori jog ndax demba yenda won ak ñeneen ak ñeneen gis nga jibi ñang lum ci man wax amna lu nga xamni li luma mag wax mas wax tagane fi ken xamuko ci jibi avant juddum goor ki alsan jawar ku ne xamna ni mo don bras droit serigne tagana mom wax en 1976 nima sa mam jibril ñang dafa waxo ni soxna ci ku ci jaay gay dafa won lo mune nak dombu goor la am dombu goor ne bu juddo man mi dun ka tudde buñ mako tudde ma genn adina waye bu ko genn adina dafa mel na man nek serigne tag gis nga ay magam ngi fon baye lu tan ko serigne tagana kum serigne tagana dan doxal mang sa toilette ga mang sa nit ñi mang sa passage mang sa arrange ñi dem ak delu nek nu ko xamni ki mbiram yep moy bolé dajale ay nit ak waxtaan association des daganois moko jité won ba mo ken bu ne renouvellement ni dédé jow rek
kaddu bokkan and nak ay wayam ñi ngi ni suñu ñoon fay ci kaw di dem ak mom ba Dakar sur le plan national ñom rek ñoko ba sam jibi nak topena dagana suba midi ngon gudi beccëk ba tayale gina photom bo xamni mi nga and xassé ñang ak ñeneen ni ngeen ñoo togal ci kaari bu ta mu dagan daan ma sam daf daan jël auto bala gan ye ñew ngi dem togal ci len mu and ak ñom ci ñom ba sikir kër taxaw len taxaw bu rafet taxaw won na fa taxaw bu rafet bu it joté muy kori muy tawaski nu serign dagana daan def mom rek moko daan war fasunaaru gur taxaw sa gana lolu serign dagana daan def jëkër mu ka def dikadef ba mo genn adina amna yu bari nak yu nga xamni nak ci mom lu fa daan xolé yu bari waxtaan tay ñu ngi leen di gëreem di leen sant bari wul won dal liñ am ci mom ay photo ñu projet ka rek ñi ka xamul xam ka ñi ko musul gis ka ñi ko gëjë gis également gis ka ci côté yi donc suñu dafa ba deugër mu joggé fi dem Dakar ñu né Dakar ba tam mu ngi tambalé 60 tam bi wopan nañu ko sos wopan nañu ko ñu sos ko ñu ko commencé 60 mom mo ci ñëk ñëw and ak ñom and ak mag ñi nga xamni ñoo sos tay di Dakar and ak ñom daan dem seen réunion bu ñu créé ci Dakar daayira xalé yi dëkk dagan fekk nekk Dakar ñu créé fa daayira mom mu jitu leen jitu leen ci daayira bu nekk seen biir bu ñëw ci dagana at mi ñu dëkke ñëw dagana ñu tétu leen ci réserve 62 la gamu gi am ñu téru gi leen booba benn matar nar mo fi am ci leen dañ dugg ñi nga xamni gamu yi téna leen ci leen dañ dugg ci dem réserve leen tétu premier tétu ba ñong leen tétu ci ci cara réserve nekkon muy ci pombi ya ci fetal Allah garas ben kon bo jalle pombi dal faral chamoy ali ñeuk fa nan biñu fofu nané magu dagana yi di nekkata di satol yeg ni wa dagana ñew nañu gamu ci kat waye ñangi fa nan fi ci pont pombi ñom ñu am leen naqali lol ñew fekk ci leen ci buntu pombi laaj leen fa ñu fa nan ci buntu pombi wax leen ni buñu fa nan ki lañu tambali di fanan ci kër magay père biñu tambali fanan ci kër magay père ñu fay dem dogal ji leen e ci leen kër magay père kër goor gi magay père ñu joge fa ñew ñu indi leen tagal bo ba jimi ñang Dakar lay ne Dakar lay joge di ñew ñaari at lañu gam ñettel bu mu tok gamu tel wul Dakar ci lañu formé daayri tétu biñu tétu gani légui mom jibi ñang moko créé ko formé ci Dakar ñi tétu ci ndëgam lañu tan tétu ñu mësé di tétu ci ndëgam bu gani joggé Dakar dem jeli ganir jatol bari delu ci mom da fay genn wacc moy wacc jitu ci kanam bu wacce jitu ci kanam bo ko ci ndegam naño wacc refe ñom ak ñepp daño wacc and ak mom nu dox ba ci jumaaji lu doxé ba ci jumaaji boba nun ñepp ay xalé lañu ndan sol ay chemise ay chemise longue manche def mu sun déguisement ñu ñëw loolu yàgganal ñu ñëw ba ci gàmmu gi teert foofu léegi diggante ndëgam ak jàkk ji ñëpp mag ñi dañ ko dox am mag ñoo xam ne mën nañu dox waaye ñëpp dañ leen daan def ci oto yi ñu jiitu
ñom bu ñëw fofu ñu wacc doxé fu ñu teugël tabla ci jakk ji muy fecc fecc naar ci ñu bari xamé ni pecc mom dagan na dara dara neeku ci ci sé ko ñëk fecc ci dagan lolu lu yagala ñu sé dem ci ci dem ba bu ni ñi tassé légui secteur yi ñu dem ci secteur yi and ak jibi ñu dem ci secteur yi secteur yi fere fa ñew ci premier secteur deuxième secteur ak troisième secteur bu ñu am ak ak troisième secteur bu ñom ñu am ñom ñom ñatt ñu am ba gënaaw gi ci lenu fat cheikh dara fekk ci muy quatrième secteur di téwal wa quatrième secteur kon ñu ñenti secteur yo xamni dañ dan momenté kan yi bu ñëwé aljuma samedi dimanche ci ngone dimanche ci ngone dana fekk ki momé secteur bi momé togg bu paré ñu fe nekké bay marax ñu ñibi bu ci sé ñu ak ñibi bo bu pantakot naka légui légui ni kamu gi démé pantakot bo bu pantakot dañ dan kamu alti bi démé nekk fét kamu dagana bi mu so ko tay ant ko tan ñow kam adina na mu tombe koor jeegi wala mu tombe événement bo xamne bi am doole lañu jeegi te koor rek lañ tombe ñu geet ñu jeegi da nak waye li ci dess yep ant ko tan ñu kam jimi nak moy giite gamu gi ba gamu gi jeex ñu ma dem ñu man dem no filatu ndjay and fel tu mo tan dem ci secteur yi ñi ñew ñu jox leen kam da kan ñi ñom ñu baye ko ñu continuer suñu réception bi ndan def continuer réception bi ñom ñu no tuddé ñi foñi ñu né d'accord dañu fo waye fo mino fo baxna trop parce que dañu fo mais fo gi ci daayira bi li jëm ci ñi ñew ñi li jëm comme kan yi bu ñëwé daayira bu ndaw bu ci Dakar ak daayira bi fi ñu nekk daayira bu ndaw bi ñëwé ñom ñew ci ñu ñu leen di ci secteur yi secteur bu ñu moomé añ ngey ci añ ak reer mu ñu daan def légui jël ñuy jël leen amé leen secteur yi amé leen ci secteur yi bay ci ma ci ngon ñu tass ñu ñibbi ñu ñëpp ko ak ci ñu fay gari gari ñu ko seen car delu Dakar ñu ñu jël suñu activité ñi ñu ci loolu nek ba dagana yépp mu dé loxo ndax bu lé politique dagana lu ñu xewlé ci biñ ko am ay lé gis ñu ci appay ma faar bu mu nekk ministre de la jeunesse ñu ñu né dagana jibi ñang no and ak tép ci bay and mom dem téré and mom dem fu nek yépp photo yi du ngeen ma ci gis waye jibi ñang fu mu mësti né no fa an mu mësti né rek no fa an jibi ñang dina ko dom sama taw mom la ko tudé taw mom sama jabar la tudé dañu bok ci bok paré wolbi ci wat nek ay xarit jibi ñang lima and ak mom am ngeen nit bu and ak mom tak lima xam ci mom ko séde mënu ma séde mënu ko séde ndax bu ñu demon tribunal tay ñu séde ñu bok ak li ñuy and mom séde man duwel sama séde ci mom duwel ndax lu ne sekkana lu nek mak mom lu nek yim ñang dal lek ni lu ñu sekkul mak mom sepp li lek lu ñu sekkul mak mom même yi xam keur waye bima takki jabar man mak mom no and di ba dem Dakar dem fa yagg fa bay mu takka jabar ci teesal ba ñew nu ñew and ci dagana and fi bay mu febrer sama kanam nu topato ko ba war ko yobbu ci guddigi
waxa guri guri kebe am ngeen ko mom mo amone auto auto bi bi kejor am won nu wax ak mom naka fajaru yobbu ci karu mouride bobu wax na lo Ousmane Ndiaye ba Ousmane Ndiaye wax ni nan ko indi nan ko indi dagal nu ñew wax ak guri guri kebe ni ko bu fajaré mu yobbu ci kar bi legi ci guddi gi ñew yema ni ma dim jankay guddi gi ñew yema ni jankay waxtane mo ñew yema waxtane mi ngeen wax le mo ñew sama kay yema nga dibi de def na def na won ci mo am na nopp kon ñi ñang xamna ci mo lu bare bare ñi ñang lu and no fa am nu and rek nu no fa am lu ñu def nu noko def ndo ci meen bi ma takka jabar taxaw na ci kem tayer kat bi ma tawlo taxaw na ci kem tayer kat mu tudde ko demay indi na tool reuy suñu kër waye boba man siñu ñu naani mom la ko tedd mom la ko tudde rek fele bi mu ko tudde turundo wo motax wi jabaram amé doom momit té nu and ko tek bi indi ko ci tekri bi jabaram amé doom doom ji di jigen mon mu ko dem sama jabar mom ak sama jabar ñoo bokk benn bay ñu bokk bay mbeugi ñak mo sama jabar ñoo bokk benn bay ibi ñak ma mom ñoo bokk benn mam ñoo bokk benn mam ay ay yep yep bo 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 sa sore na lol am na be am amul fujji bi ñang nekk te nekkul biñu formé kaddu bokkan ci salle bi ci ñi ngeen nan ko formé ko mom ak ngari ak cheikh sar ak man noy and ñi ñang costume la dan sol rek wala mu sol gëna bu sore gëna bu dafa la xasu bay ni tek ba daj kap boko waxe mu ni tangor bo beugé tangor bañ la sonal daga sol du 10 bo solé du 10 tangor ci yéri la yam xé mom ko jang tangor ci yéri la yam do ci bi do asseram day ci yéri la yam dimi ñang li du ñang wax du teggu la dimi ñang mom rek mo daan def bu parce que jotté wala projet mu war fasam dem ci gënaaw nit ñi ci témou bobu témou bi lañu jullé yi fi légui def nañ ko ay tool nañ ko yi jaar na fa canal jaar na fa ndé ay tool même fi tolok SNT tolok SNT ci juuru bobu mom la mo daan war fo fas fo bobu mag ñi buñu mësé di taxaw pour def hotbe bi mam baba dafa taxaw señ andi taxaw ci wetam and ak am aerosol diko segul naaj wi mum ak gorgi bu fay mu ko bu fay ñu taxaw xexu naaw ci ginaaw ni mais yeb président fekk jibi ñang mu ngi taxaw ak fasam jibi ñang dal lepp tagana mum réveil ci ni ngeen ko formé kaddu bokkan and ci ba sewor ñew fi bobu authenticité ak ouverture lañu def sewor dox nu tém ni nanu théâtre bobu dañu roone ci théâtre ba loonu wax ci saas ñu genn taxaw ci biti tiyasar ko répété ko mujji mo dem na do nu répété bo pour tiyasar amé no defar lepp paré rek bay ni ñew mais nu répété té mo ñew tiyasar lonu CD ak aw fi Alburi Ndiaye bi la dior CD ak la dior bi la dior di trahir CD diko dox tabab bi ni ñeu ba benn pièce dess benn pièce ko xamni moy fin fi war
la dior waré ñu bolé garde ñu won doon garde sama ñu mu di ñew tas yaasul ñun bay ñun faaga ñu jaxuri ñom ñep ñu anda ko deñ ak mi ci sandi kaddu légui lima wax ci jibñ ak man nak lima wax ci jibñ nga xamna jibñ dal mo ngi non rek lima man wax ci mom dal bari na mënul mënul yim tay mënul jeex tay lima man wax ci mom bari na jërëjëf donc déglu ñu exposé mbay nonu ko mën tudé digënté mak jibi ak limu xam ci mom légui ñu jox kaddu gi Abibulay Diop mom tam mu développer su paré ku ci am lu ngi bëgg wax mu wax ci su amé peut-être contribution du gatt rek ñu def ko wala en tout cas témoignage ko défé ñu bañ kuté trop dal gis ñu né famille jibi ñangi ni man d'accordum dagan jibi ñang famille moy dagan motax bu ñu bëré ñi famille jibi ñang ma leen ma bañ jibi ñang ñu ñëpp la jawat waxu ñu ci colère dé dérét waxuma ci colère tax may wax dé ci dérét ci bok waaw luñu mar jibi waxna jaar jaaru jibi ñang ma lima japp ci mom moy lan moy son héritage moy limu bay jibi ñang lepp lo xamne julli daf ko bëgg am mom amna ko ndax mbay ma ngi ci serigne yeen ci lu mu wax dafa leer moni nit ki bu génné aduna leppam dina tag bu mu dess ñatt leppam day tag mu dess ñatt sadaqatu jariya ma sarax sumu defon mu kontiné ci gënaaw moy lan moy dom bu baax mu am bayiko fi mu koy ñaanal wala jëf ju rafet mu fi bayyi loolu la fi jibi bayyi jëf ju rafet al amru salih kon loolu ñun duñu wax ci jibi ñang jaar yaaram mais ñun dañuy wax ci ndonom jibi ñang man luma gëna metti ci tagana buñuy wax tagana ñi fi jaar ñi fi jëf mais jibi dafa war nek ci ñi jëk cité parce que mom mo jëk indi loolu man li ma rañé bok man nek luñ ay ndaw gis jaar jaar gis ay jëfam jibi ñang mom la taw di wax multidimensionnel toi bo leena ki sa na personnage multidimensionnel moy fo dem fekkof jibi bo ñëwé so sport bi fekkof bo ñëw ci culture fekkof bu yéra kaddu bokkan moy tour bo xamné bari wul tour melni mom ñu def prestation sorano ñi ñu ni sorano kérok bi ñu sorano ñun ñi nek étudiant université xama lañu def day ñu fekk fiñu réré ñu leen nak légui tay xexoy bu am ku ko tardé tay dot la am xexu mel non ñu ñu lan la ñu ni suñu dëkk moy nek sorano ci lañ dem sorano fekk fa ñi ñu fekk fi ñi ñuy ñu taat té moy nekul lu yomb ñeu prestation sorano nekul lu yomb sur le plan culturel benen bi moy hubbul watni min al-iman bëgg sa gox ci gëm yalla ñaata nit ñoy gamu tagana ñu gamu tagana ngi rek lañ fi daan fekk du rek ñeu ci tante bi dé bu don tante bi rek ñu bari lu ñeu mais lañu nekk la ci nekk ci autour té loo koku ñaka doon xam ba diko togg mu ñu moy ñom jibi ñang té jibi ñang mo ci jitu té loolu fa mu nekk yalla ba tay suba ba tay yi amna yo xam lañ koy def mom moko initier jibi ñang bayu fi xaliss jibi ñang bayu fi leneen jibi xam lu fi baye jikko ak bëgg sa rew bëgg sa bop mom lu fi baye ñun loolu lañ koy jappé bu dé sport bi nonu la non la ci melone yépp pour yobbu tagana ci kanam bu dé culture bi yépp pour yobbu tagana ci
ci kërëm yépp yàlla maa ne ko ci ndam mais dafa nekk waxtu fi ñu toll ni si dagga na turu jiim yaa ngi mënoon a gën a kawee ni ndax liggéey ni fi liggéey boo xam ne ñu bari defuñu ko ndax moom c' est dafa def multidimensionnel c' est un personnage multidimensionnel am na ñoo xam ne ci lii rek la ñuy yëngu moo dafa yëngu ci lu bari yëkk ci dagga na jëm kaw kon dagga nañ ko war a fu mu toll di ko di ko sargal ñi ñuy sargal ci dagga na daf ci war a bokk ndax lépp loo xam ne day jëmale nit ki kanam day tax day mandargaal nit ki moom wax na ko jaar na ci def na ko dundam yaa ko trop de waaye jëfam itam am na solo moo tax ñu ngi koy waxtaanee ba tey war na ñu fii la fort bi léegi mu nekk ak jaabula mu nekk ak ay personnalité ça veut dire kon mu nekk kon kenn koo xam ne dafa ràññe ko ci dagga na donc képp koo xam ne léegi da ngay yëkkati nit ku mel noonu da ngay yëkkati ko yaa ngi may dégg da ngay yëkkati ko ji bi nag wax dëgg yàlla wax def na loo xam ne ci dagga na def na loo xam ne dagga na du rek ay jëf yi mais ci ay acte yoo xam ne daf ci ko bàyyeel ji bi bàyyee lu ñu xaalis ji bi bàyyee lu ñu leen xam lu ñu bàyyeel jikko ak xel muy liggéey dañ naan gàmmu dagga na rek ñëw rek ñëw jokkaari ñëw rek gaare gàmmu ñibbi mais yu bari moo ko fi indi yu bari keroog bi ngay wax noonu sëñ Moussa dagga na tabalay tout ça kan moo ko fi indi ñoom ji bi ñoo ko fi indi ji bi ñoo ko fi indi donc ñoo tax dagga naan gis koo xam ne mu xamul sax fu dagga na nekk mu ne man damay dem gàmmu dagga na nga fa nga am sa xarit nekk moom Dakar nga ñëw indi ko mu ñëw benn yoon mu beneen mu ne dafay ñëwaat mais gàmmu way yi rek andi wu ko mais la mu gis te loolu la mu gis noonu ñu ko doon liggéey mooy ñoom ci bi ñàkk sama wax nag foofu la ci yem li may ñaan nag mooy autorité yi nekk dagga na autorité yi nañu bàyyi xel ci loolu héritage ji bi ñàkk ji bi ñàkk du woon politicien bien sûr ji bi ñàkk du homme politique ji bi ñàkk du cadre supérieur du leneen mais ji bi ñàkk liggéey na ci dagga na loo xam ne ñu bare seen xel xalaatu ndax lan ci ko amoon mooy dafa yaatu woon kan moo rek ni ma ji bi ñàkk masaa ko fekk mu mer amul fekk naa ji bi ñàkk mu mer wala muy xuloo amul foo ko fekk bu asalaamaaleykum aleykum salaam ma ngay retaan booyef tol yenn nag lu rëy nag yàlla may ko nag ni ñu jox ko cër léegi nag héritage boobu man li may ñaan mooy héritage ji bi ñàkk boobu ñu valoriser ko pas sax di ko tuddee mu ne parrain sasiw salaam mais non dafa am lu mu représenté ndax dafa def lu ce qu'on appelle un maillage de la société daganoise kooku ci tubaab mooy nit ñi la boole autour de quoi autour ci li nga xam ne mooy événement dagana mooy gàmmu gi ji bi ñàkk moo ko andi fii ji bi ñàkk moo ko fa andi fi mu toll nii ji bi ñàkk moo ko fa andi donc lu ñuy kontaan la lu ñuy bégee la di ñaanal subhanahu wa taala li ngeen jublu di ko def yàlla na doon loo xam ne yàlla da ko gërëm yàlla na ci yàlla def na ki ngeen am ci ndam bu rëy rëy te nag ñu bañ a fàtte ji bi ñàkk autorité may wax je lance un appel aux autorités locales le maire en particulier ñu fàttaliku cet homme de culture cet homme de dimension qui était ji bi ñàkk ça honnêtement bu fekkee ne am na ñu nekk jóge mairie wala jóge maire wala tout ça ñu ngi leen koy wax ji bi ñàkk kenn du ko fàtte ji bi ñàkk il a fait beaucoup de choses am na loo xam def na ko ñu bari defuñu ko xaaratu ñu ko sax def moom il s' est pratiquement sacrifié ba pot il s' est mosul xalaat nit boppam nit ñi la doon xalaat te il a posé des pierres yoo xam ne ku nekk bëggoon nga ko def mënuloo ko def moom ñoo def ko kon nag autorité yi nekk fii nañu ko yëkkati nañu ko sargaal nañ ko mandargaal moom dem na tànk ñu ñëwee yéen a di tànku yiw suñu delloo yéen a ci yàlla def yiw waxu ci biir nag wax ci dana jafe ndax ji bi ni mu mel yàlla moo ko sédde mu di gàmmu gi ñu ko samp tey si dagga na ni ko Mbaye Diagne waxee rek Dakar la ko sosee woon najaayam ñoom ñu ko nekkoon yëpp dañ mu daan wax ni ji bi ñaa ngi dafa coppate ko lu mag ñu dugg rek mu dugg ci daayira bi ñu sos kaar mu sos kaar ñu ne ji bi dafa bëgg a nangu gàmmu ci suñu la moog ñoom ba ñu gàmmu si ji bi ñaa ngi jógee Dakar ñëw sos ko ci dagga na ñu ngi ko daan commencé ci gannaaw ko ni jaay Aline Sow amee woon lampe foofu la nit ñi daan wàcce ko nag di dox ba jàkk ji ni jaay Makassar ñoo ma ko dégg ñoom ñëpp ci ne daga daan yàlla moo ko mayoon loolu affaire théâtre bee itam tabaar kaab bunte bu mu fugg rek
ñu ubbil ko mbolem ku bok ci tour bi buñ doon téméré personne di dem Dakar ñepp dañ di may autorisation ci seen ci ñuy liggéey mu di sés ak mu mën doon te kenn du ko dab wër dé dañ leen fay sol sax ko ci biñanga ko liggéey muy man mi nak andawon ak mom lutax ma andawon ak mom duma bok ak mom nday ak baye tax dama tok da bo baye kuma mom mu def culture ci xolam di dem ci yaay jambour yi xalé yi jigen ni di len tabu ci kumu ci dem ngane ko yeen nak andak sama dom dem Europe théâtre may jigenam tok ci sey mo mané xaar ma dem jappalé sama mak tax mo fa nekké tay kep ku mu tabu dom dañ ko ki fowu ndax rak ma nga du bokal nday baye ci loko lolo taxone nak ma ci nak ñoobeen la yaro né dama daan sacc ci dem ci théâtre mam babu karam ndjay musu xamni won ma ngey théâtre day dox ci mbéd rek ba tégg ñu né ay fajja ñang la mu def bi mu woma ko ñang mëna yow ndekay yaay taskatu adina bi guddi ku ndema dégg joy ci biir dëkk bi man naan ki doomal bu reer bi ñor na ko ndekay yow la man ki ma man dé ko fét yaang ci tax ram ro bok ma la fét te yoy yëp pass pass jappal sama jamm fu né dem na bay jagg ñu ñëpp tabark te turu bi mo reer reer kenn musul ko ko répété théâtre répété wu théâtre galan ko ma dan dan mos ñu dem ciago dañu ñibisi rek ci biñang ne ay bu leen tekki bagaas bo bay jagg ñu sax kat ci téba ñu leen ndax lan mu ni préfé néna nañ ko may théâtre ak leer ci baya ñu ne no ngi nit ci sok sok joge ciago kën teddu ñu ne ndox su ngeen demulé bu théâtre amé bitim réew Dakar wala bene duma leen ñaanal permission non da mu dem def ci baya Dakar ka baye ñu théâtre bi estal dembëjo ñok babu fay ñom ñoo andal ñoo doon bokk ben théâtre ndax 15e de la jeunesse ñu def kérok no jël première et tek na bo babu fay ñop xam nga ñop théâtre babu fay ñom ak abou camara ñom ñom ñep ñom mënon ñep lu nga def daan ñew way def daan participer way du bokk ci compétition ñu wal ba ci ni ñom ñoo jël première ñom ñoo jël télé direct lañ ñu woné mbolam xalé doon jàng université ñang ñu fekk ci stade lolu nak yépp yé la ko nekk ci ñang may may la du mën mën ak ndax bu la bo amé mën mën ci amul may yalla do def bu xamna buñ ko bëggé wax sadal xépp do dal la amon ma ngi leen di gërëm di leen sant yeen ñi taxaw ba di dindi émission bi di ko def en na seen émission bi raw ko taxaw yalla def ci barké ci darja yeen di ki wax rek deugal tax jibi ñang lu mu jiw ci dagana ki depuis bu mu teye bu sunu jonne yalla te kenn du tudde jibi ñang kenn ala daay moy lan ndaw febar fañi yob xam soxlu may katang bama ñew tay wa febar fañi yob xamul may katang bama ñew tay sama yexé metti ndax fi ay andino jibi ñang kess rek la fa gis chef de quartier ñoo ñep ay way jibi ñang lañu ñaabalé musuma ko gis mu taxal ko jibi ñang Dababu il faisait partie de son équipe. Si de Sey bobu bokon ci daayere bi. Abou Lay Diop bi bu no créé rewé mang fa taxaw. Kon nak lolu amul lenen ci wax. Jibi ñang leen ci wax amul lenen lu ci man doli. Lan rek la ci xam lam ci wax. Dama sédd digënté Jibi ñang ak wajuram. Jibi ñang ay wajuram. Man Jibi moma yaa. Man Mal Diop Sar moy son papa, asna moy son yaay, mais man sama papa bu ko xam sax parce que bobu magana da wona ko ndjay gay mo sama yaay ci bu mu ñew ñibisi da fa ñew nek ndong amu di ñang fant fat fek magam waxtaan nak and ak mom ñu laxas waxtaan nak bu ko ni ko dama deug goor ci man ma ngi dem fenen topatol goor ay man bayil mi ci ñu and ak dara ñaaw ci dara yaq ci jibe papam jibe papam bu ñu sool Jibi ñang nak man la nak la mën wax ci mom famu lu mu lan denku ci dagana parce que Jibi c'était un pacificateur c'était un unificateur socialement il était exceptionnel bon man ci té son secrétaire en passé parce que moma yatt man ci gënaw rek la nak fa lu fi ñi wax awma leen lam ci wax ma ci le chef ci ndam ko ti
wax ngeen lepp waye sama papa ci bi ñun mo doon sama papa mo ñu formé lay wax da doon daan encourager ci suñu papa sama papa ci bi nit lako xamni dag na ñop la njaboté won sama papa sama ñay bu lay wax nak légui dawul mel tous mo gis mo mel foko mo san ci ci mbedd mi kumu rombo mi ngay kaf ak yow dama don wax sama papa day taral bofum buy dox ci dem kumu rombo tag na la wax say mam rombo dem kumu rombo tag na la wax say mam rombo dem non la koy doxale bofum ag fumu jep ma gis dama wax ben ki rek ben jour dama ñew dama tok ci robinet bi fofu mu sepp mo ci volontaire ma tok ak sama xarit sama bajan jabb njay rombo ma tag ma am kenn ku ñu mi yow nit dañ la romba tagal doko jox dar ha ki yëkëti la sagal la ci bir nit ñi do yëkëti dara jox ma lekk ma ngi ci jëgël yam wax ma lool bima ne ah ñi dañuy naxata rek er yi dañuy yor seen la bindi ki rek da nga mooy tek mën ma a cheikh tian mu yëkëti juroom témer jox ma ne ma tabal sa bajjan japp jox ma tab sama bajjan japp jox ko bari del soor mu ne ma kay ma ñu mu ne ma yak ñu jitt naam mu ne nit day respecté nit day fonk nit te nit lo joxe rek lañ lay dello so joxe wul mbax ken dula dello mbax so joxe wul yow ken dula dello yow fexel nga yow nga bax mom la nit ñi di nawé benen bi moy dama nekkon ben dekk bu ñi wax ciagar mo dem fa nekk fa doxante ba ben jour ben way buñ nan Ousmane jop tax ci man mok bond gay ñu ne ma yow fo dekk man len dagal ñu ah dagal na man ko suñu ben pardon bu baax ngeen ci biñam mo ñu accompagne won ñi dem ko nak mané ko sama papa da bokk dekk ba ne ha kérok la bokk ci dekk mu ne ma cheikh sa papa amul lum nu defalul kérok bimu ñuy yobbu ñu ñuy formé pour yobbu ñu Canada formé ci ñu dañu bañoon ñu ñuy doxandem duñu jël ciagar bi ñu yobbu dekk ciagar mo ñuy yobbu kérok biñ ko indé bir ciagar dañu nangu ni ciagar la bok dafa melni mo ñu gëna bok ciagar tax dafa ñu wax bopam ah wax ngeen lepp ñun féké nañu peut-être touti ci cadre bokkan touti ci rénovation hein réveil sama papa nim daan taxawo tagana damu jottot musan jott dawul am jott amul ci amati jamm jamm musan jog rek day jog du yandal fananal mi ngi ci programme tagana lolu wax deug yalla ah ngeen ñaanal ko rek nak yalla xare aljana ñene yalla xare ga aljana mom ak sama papa Makhtar ñang mi mu fegge ak seeni baye ak mbollem ko tedd ci armée deug ne ñene yalla xare len aljana jaay nabi mustafa pardon Makhtar seen se sama xamna ñu baax sama mak xamna ñoom ñep sama mbokk sama papa fi dox bu tax may wax ci jibña dama bok ak mom waji di laaj pass ak wax ma del ak ma wax ha jik saane direct wal ñu mu ci bu jige ak dom tax ma wé ma da ngay def nak bok ma bu sepp tank te joxama sa mu ci wote bito delo man den naw yow fo dekk man dekk fo bokk da nga man ade sek ma xam nga ade sek mu bokk biir ma tar sek xam na ade mu mo jox tuntu du ma tar mu ma yow da nga fa la neex ja bokk da nga yep da nak defal atance ci sey biir mbokk ñibi ci bu du jot mu ñew sampa te mo bëgg duggal ni ma ci parti sociale bok jeunesse sociale papa sama do fay def buñ ko tire dina def ndax dekk bo fi nek lu am da ngay bok kon makka baye xale bu def ñu ko def ben bu ma ta dafa ragal nit te xamul dem mo dugal jeunesse sociale te nu mu defé mo ma am fit su événement amé ci bayar ñepp dañuy tok ma ci bir kër mais fo tollu day wax bu li ma ta jow genn sil sama yaay ni ma ci biñaa te nit ko xamni nit ku diñ la won
am personnalité té nak bëgg bopam té bu taxawé wax faaw nga dëgg ndax limi wax ni même bu dé ay kaf na jallal le message bu mu bëgg jallalé té ku nekk di nga comprendre limu lool motax ma ni won Moussa il faut ma wax ndax man djib ñaar dafa frappé parce que xam nga nit su nekk ni su dëgg am ful la am fay am taxaway té man dama bëgg nit ku bëgg bopam ma xol ka rek mom mi ngi may wut waye man tam manku na wut collaborer mom yalla def nak ñu collaborer nek xarit te ci bir xarit mbokk gi moko jitu ba mu ñe dsp sam papp ne ko jarul ngay wax man xamna li mu bëgg yépp mu ne dama bëgg mom mu xam te num koy xamé nak baye ko mu ñew ci bir dag ndax dag na la ko même ci duggu fi nak ne fexel moy dag ñaay dag rek ñu koy ñaanal rek ñang yarnu ko yalla xari aljan ñu fa fek waye da nek ko nit ko xamanteni représenté won dar amone dignité am personnalité ñu ko yalla yëru barké sayyidina muhammad jëre di nuyu mbolam top dañ wax rek na citoyenneté li ngeen def wax dëgg yalla def leen ba ak bu ngeen ci dagal yep ni ñu defé ni tay di wax ci ay mbir war nek lan xam li sax ñu ko topone deug dañ fay def ci école ñu tax jàng di ko am ta top ci biñang ma mom ñom mass ñu bokkon classe def entre en 6e ak certificat de 1957 ak mu di malaké ñoo def ko 1957 ak puis nek ko xamni ci nek trésor intelligent yaako bëgg mbokkam bëgg ni jibi papa mom lañ ko waye jibi du mu romb fenn ci mo do ci sama jibi ñaanal yalla jibi lu mu daan def dag na won ko xali yi nga xamni ñu ngi dogum di jox ñu war jaar ci tank bi man jibi lam kam ko gën xam muy and ak mom muy Mbaye Diack mi ak fu mu tuk dem ko ko Mbaye Diack e yakana ñu den du lu continue ndax bo sété bu jibi dan jaar ñom ñi ak kuñu jaar rek nga nan tax ben bu fi joggé ba léegi lu mu tok nekkon diko tax Babacar Diack bi bay amul tar lu xaw ci dagal té duggal ci loxo lu mu duggal loxo sax ñu bay kon Djibi Niang ni mu représenter dagana dagana fu ma fof lay waxe dagana warna au moins joxe ñukkal Djibi Niang ak limu def yeb depuis 1962 ba muy kan ni ñi tudé des places wala des édifices wala des écoles gënu ñu méritant Djibi Niang ci biir dëkk bi normalement war nañ ko mëna tudé école wala ñu tudé ko terre de verdure wala ñu tudé ko benen place
non ak école ak yépp mënuñ ko tudé et en plus de cela ak li nga wax légui ak xeyna limu def ci culture ak limu incarné war na mëna dugg dans les écoles fay jangal à partir du CE1 duñu jangalé les figures historiques de la localité ñu jaar ci commune yoyu yakarna war na mëna dugg ci lool man limay fatou ko ci djibi ñang rek moy son élégance surtout dans l'habillement mom la am ci moy solo correct ba paré tek chapeau yoy mom la ñëk gis daganam bu koy fay sol felt yoy mom rek moko dan sol donc ma ngi djéggul suma ndjay mais côté bop mom dum ci wax man fi la doon waxé ndax di len nuyu yeen ñep djibi man manke xam ci nek ndaw créer ay groupement agricole wala famille tassane ci ben groupement ñu bokk groupement té xeyendo nek xeyal papa jogé fa mo bokk réveil wala di def regroupement ci kër ma ñëk jàng ci mom nu mu fonké ay wajur fonk wajur fi mu ag lolo ko fa ag lu jara baye xel ñun duñuy jàngalé histoire tayo rek foota xex nañu nangam nang mais dañu fatte jàngal xalé yi ay mag yo xam ci soré wuñu man nga len fatlu ko wala mas nga len gis ñu wax sen taxaway yu rafet yu ñu amone pour xalé yi man ko roy lool ci loolu le grand abiboulay di wax mom la bara di wax nuñ di def lu melni di xalé yi di ci baré jeune yi téwé ko ñu dégg xamni dagana amone ay figure yu dul figure politique seulement maire ak préfet nangam amone ñeneen ño xam ci occupé wuñu yoyu té nek nit ñu bëggoon sen dëkk défar lu bari ci dëkk bi daf ma mas netti mën ma dama jël ay jeunes wala ay politiciens ñu dem Dakar nek en délégation Habib Thiam nek ci protocole ñu top ko policier yeb wuur ko muy dem naka mu gis Djibi Niang ak wa dagane mu baye fa policier baye ñu protocole bu yeb waxu ñew ci mom safante ak ñom ba par délu ci wa ci protocole bi continue lolu mu ñew mën ma lolu fu ma yam cela veut dire que ni Habib Thiam fonk na dekk mën ma jangaleen ndax ngeen mel na ñoo ëlëk dagana ci seen loxalay mujjé yeen xalé jàngaléen toujours fuñu romb loolu lañuy wax ku bëgg dëkkam la ku bëgg nit ku réussir la fu mu tollu loolu la lay wax dama wax toujours bo ñëwété dil tok sama wét mané ko waaw may man place yi ngay togi man ñëwému fa tok loolu luñu da waxtaan mais nit ku bëgg mbokam la ku bëgg histoire la fu mu tollu loolu lay woné du mënon na bu mu créé troupe mu tuddé ka ci ñangeen lutax mu tudde kaddu bokal amna lu muy saxal amna lu muy deggal amna lu muy won ten naka yalla yeureup suñu partenaire di gërem wa éclaireur yi di gërem wa ben mouvement suñu partenaire yu fi nek ñu yëndi woy mouvement jox ñu luñu mom di gërem wa bajunu ko xii di gërëm wa Croix Rouge di gërëm wa Conseil de la Jeunesse di gërëm particulièrement Mbaye Diack ak Abiboulaye Diop vraiment mu nekk lu metti lu jafé pour mu ñëw mais sa ñu ko waxé mu né amul ben problème damay ñëw ku nekk xamné ni ñëwam bi fi yomul neexul mais vraiment mi ngi def ay sacrifice té loolu pour dagana la kay def té yag na diko def man ak mom amna ci yu bari yu ñu bokkon yu yag donk man xamna ko bax ta xamna fa la tollu ci bëgg dagana di gërëm Abiboulay di gërëm wa association dagana citoyen de renaissance di gërëm ndeyu daara yi di gërëm ñëpp di ñaan yalla boole ñu ba téwoon ñu téwé waat lu melni waxtaanaat ci keneen ko xamni aussi figure locale la ñu mën ko feñal parce que xeyna ñoo xamni comme ni nga waxe Djibi ko faté da du yoon di fi ñoom baara wax ak meysa ak ñoom yépp deugul waru ñuko faté amna ko waxat encore warnu sax ci jàngé ko jëni ko waxé ci jàngé sax du koy fatilu même loolu du am parce que def nuñ fi ay temps di parrainer ay nit jàng da mom bokkon ne ci ñu ko wara mëna def donc pour wax ni xéena wésul xéena li dina tax bu jallé nit ñi daanu xéena bayyi xel ci mom xéena liñ faté won pour def ko ci mom dañ ko dabatal donc di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jamma di wax ñu ñaan imam après ñu yëkëti jotaay la yalla saxal leen li ngeen bëgg yeen ko xam yeen nako yalla def li ngeen ragal yeen ko xam yeen nako yalla neub
ci dal jent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam jimine ak men mom de ci dagana man mom ba amul amul ci lima xam man moy ku melna jibi nga amul ci dagana dagana nak dekkal bo xamni ñun ñep no fi bok no fi bok de waye barakallah dekkal bu yeme bu doy war te ku ci dekkul do ko xam ku fi nekkul do ko xam bare na ñu ne ci Allah bi ci kañu dagana di gërem dagana di sant dagana xamuñu dagana ay dagana bo nekkul seen biir len xamuko ene yalla joxna xolum muñ nak ene yalla degeural nu ene yalla joxnu xol bo xamni xolu defal rek mo ci nek defal rek mo ci nek ay lay kepp ku len bëgg defal da ngay tax gumbalu da tax gumbalu jamono buñu xamé fo jëm do ak ren buñu xamé fo jëm do ak yeen nak seen association bi ah li ngeen def lu sax la yeen nak yeen degeural yeen ngay def ngir yalla yeen ngay def ngir yalla amna ko ngeen la tak yeen ngeen tay la ko ko jang fatiha salatul fatihi ayatul kursi ikhlas allah nasi ayo salatul fatihi ñaan yalla li ngeen di def yeen nak yalla agal ngeen bëgg agal ak yeen agal yeen agal leen lepp lu ngeen rek yalla bu len ko yalla war dara ñent bi sallallahu ta'ala مفضل على المقام ممتثل الأوامر في حضرة القدس إمام على علا المنابر